ñoo ngi ci bisub le 15 août 2024 Sénégal lancé na son premier satellite dans l'espace jaaree ko ci société Elon Musk bii di SpaceX suñu ay doomu réew ñoo def lu ñu mel waaw ay ingénieur ak ay techniciens sénégalais ñoo fabriqué boobule satellite. am na yaa ngi may laaj naan ma lan mooy satellite ak lan mooy njariñu satellite tey ci biir vidéo bi loolu laa ñëw pour décortiquer leen ko. bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. satellite dafa nekk benn appareil boo xam ne dañ koy sànni ci espace bi pour muy collecter ay information maanaam lu jëm ci wàllum sécurité, lu jëm ci wàllum géolocalisation et aussi lu jëm ci wàllum climat. naa ne ci juróomi at seulement suñu jàmbaar yooyu di ingénieurs et techniciens sénégalais yooyu lañ fabriqué boobule satellite. nekk benn progrès ak benn avancée boo xam ne Sénégal def na ko ci wàllum technologique. comme ingénieurs yi et techniciens sénégalais yi dañoo viser ñetti mbir yoo xam ne moo nekk mission wu boobule satellite. ci njëkk mooy lépp lu jëm ci wàllum communication maanaam jokkalante bi jaaree ko ci appel wala sax ci réseaux sociaux yi. deuxièmement mooy lépp lu jëm ci wàllum géolocalisation maanaam sécurité maanaam dañu mën a sécuriser suñ ay frontières ak biir réew mi et aussi xam ngeen ne phénomène bi xew jamono yi ci Afrique mooy phénomène de terreau la te chaque jour day gën a yokku. satellite bi danañuy jox ay information yi exact 24 heures sur 24 ci suñu ay frontières. troisièmement lépp lu jëm ci wàllum climat par exemple comme météo ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum catastrophe naturelle te xam ngeen ne jamono yi catastrophe naturelle yi dafa wër àddina boobu les satellites danañu permettre et aussi mu prévenir ñu li nga xam ne mooy ñëw avant. kon gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi bu fekkee ne abonné go maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir.